am nañu Diomaye projet bu leer kon lu ñu dese majorité assemblée. wax Thierno Alassane Sall nag yow wax dëgg yàlla mag war na rus di fen ci si pénc mag war na rus di fen ci si pénc xaw ma ban façon parti nga yor sa parti bi sax man tur wi jàpp ko daf may stressé. ñun bi la ndox mi tolloo ci yuwam lañ doog a xam ne yow yaa ngi ci biir géej gi ndeke génn nga terrain bi bu yàgg la woon ca Macky Sall di baw ni xaj ngir ñu recevoir la ni ko ñu joxub xont dootu fi am jeex na. Cheikh Yérim dama koo yërëm nag. ndax tey ji bu fekkee am na machine buy jàpp fen buñ jëlee siin bu dikkee bu njëkkee ci yow di yegg ci Madiambal Diagne ndax ci yow lay planqué yow Cheikh Yérim. ndax xam nga moom Moustapha Diakhaté moom xam naa dañuy xëy rek xudd Camara xam naa xale yi xam day xudd Camara léegi nag Yérim ndeysaan imposé nañu boppam nu ne livre bu mujj bi li mu wax ci yonent bi lépp fukk yoo ca jël ñaar yaay dëgg te boo ko seetantalee dëgg-dëgg topp ko ci borom xam-xam yi ay fen la. Yérim nag wax na ni moom kenn mënu ko xoqatal kenn mënu ko découragé loo kenn mënu ko sonal ndax ku ko xeex ci sa doole moom mu xeex la ci xam-xamam kon de naru demee xam-xam ndax nee na métier bi mu nekk daal ci la na ma xeexeek ku mu mën di doon maanaam mën na la ci fenal mën dala ciy sosal mën na ci yàq sa der loolu lépp xeetu fenal la. Yérim moom pare na pour loolu moom ci la mu wax ci 2S boo ko dégloo Yérim pare na pour tout maanaam lépp lu ko métier wàllu taskatu xibaaram googu may rek dina ko yàq ci der nee na bu ko jaree sax manifestation dañu koy amal. Yérim bu ñen ngay àndal bari woo aw nit de bu dee da ngay natt sa bopp ci réew mi de Yérim damay ragal nga natt sa bopp xoolaat duggaat sa néeg ni rondal gi moo may doy quoi ni fa buqus dugg yow Yérim yow Madiambal Diagne yaag moom la ñuy concurrencer ci réew mi di xaw ma ko ci tane moroomam pour natt sa bopp waa àndal ak Amadou Ba rek génn ci élection yi campagne xool di nga xam yow fan la Sénégalais yi teg ndax information bu baax te juste vrai xaaruñu ko ci yow. beneen bi toppaat nag da ngay nettali jaloore yoo xam ne ñi maase woon ak yow génération googu boo leen laajee mën nañ la ni jaloore boobu dëgg la waaye waa jii koy wax man laa xamuloon ci jamono boobu. léegi nag comme nee nga ay waaye kenn mënu la xoqatal yow kenn jéemu laa xoqatal ndax xoqatal la amul njariñ ndax ambulance perdue nga buy dox. beneen ba toppaat ñun dañoo màgg dégg Cheikh Yéri bañ jiiñ la fi viol sa doom violé fi nga ñëw ni léegi ni laa yaa ni jox leçon de morale fii nga fen sa fen woo xam ne penalty nga ni ko dagg ci loxo góol bi ba pare ni du dëgg mooy élection présidentielle amul kenn ku ko mën a gagné ci premier tour mu di fen yow analyse boo defoon avant élection rek Yérim ay dul la yu set wecc xale yi dañ laa vaara ba réseaux sociaux yi dañu mujjoon di bloqué say vaar ndax tey ji bu fekkee am na machine buy jàpp fen buñ jëlee siin bu dikkee bu njëkkee ci yow di yegg ci Madiambal Diagne ndax ci yow lay planqué yow Cheikh Yérim léegi nag régleel léegi nag Yérim bu dee arrogance gi ci waa APR ak seeni ministre yowoon nga yaakaar ni mooy wëy dóor ngeen seen loxo ci këllum mbulaat du sotti parce que li ko waral mooy état de droit lañ fa teg jubal jubanti ku dëngal ñu raq sa ndigg ku sàcc di nga ko indi ku fenal di nga leeral naka nga mën a dëkkee di bindal nit ak a fenal nit loo xam dara du ci dëgg yaakaar dañ la ciy bàyyi nag yow nga ni état c'est tout xam ne lépp tey nga bëgg a dëkk fenal état bi loo xam ne nee nga yow yaa leen ko gën a xam yow colonel Barack Obama réere bi nga ni biig rek WhatsApp nañ parce que say fen moo fiable quoi ci yow mais fiableatul ci ñun ndax ñun dañ la yeex a naan la wax Yérim borom xam-xam la mais bi nga commencé nag di dugg ci ndox mi ñun bi la ndox mi tolloo ci yuwam lañ doog a xam ne yow yaa ngi ci biir géej gi ndeke génn nga terrain bi bu yàgg ndax Baye Assane Mesere tax na ñu xam ne génn nga terrain bi ay journalistes yu taxaw jàppal tànk Macky Sall jóge ca jàppal tànk Amadou Ba di favoriser ay nit di leen valoriser ñoo xam ne mëtuñu sax gën waa liberté population bi buñ leen peesee léegi ngeen bëgg nu koo forcer ba tey te ñun ñooy voté ay manigance doxuñu ci sondage nga Amadou Ba wet bu ne gëmloo ko ni ko yaay gagné élection yi Amadou Ba ngi dañ koo dóor ba fëtam ko lu kenn mësul gis au premier tour nga jël pause jëlaat élan jënd ko si bu bees ak say weer ñëw dina fen naa waa élection yi li ma ci waxoon lii lépp gisoon naa ko feni neen ñun xam nañu lépp léegi nag législative yi moom ci la gars yi di jaare noppi wala ñu jaare fi di wax ba faaw mooy duma leen jox majorité absolue écrasante boo xam ne mooy écrasé yenn carrière politiciens bojo yii fi suqali ko temps yi di nu bëgg a raye ki wax
ak ñi fi nekkoon magu démb yi forcé seen bopp ba tey te daanaka bu ñuy dox dañuy mel ni ñu hémorroïde nañ gérer les choses mu jeex. patriotes yi xoolal amul xalaat teel a xëy dem voté le 17 affaire yi féete boor bu ko defee nag politicien bu ci am jom boo jógee ci le 17 di nga xam lan nga doon ci population bi. Thierno Alassane Sall yow ban valeur nga am soi-disant dañ la daan wax ab borom xam-xam ba tey nangul naa la sa xam-xam mais amoo benn leçon de morale boo nuy jox yow bi nga jógee élection présidentielle nga war a na lem sa génn ba mu jekk nga toog parce que ñun dañ laa nattal féetale la fi ñu la féetale jox la li ñu la war a jox ne la Thierno yow lii nga mérito woo sax 2% wala 1% 0 nga mérito après nga bëgg a takk rajo yi quoi avec ça yaakaar ni mooy wëy gis ngeen la woon ca Macky Sall di baw ni xaj ngir ñu recevoir la ni ko ñu joxub xont dootu ci am jeex na. ngay fenal koo xam ni muy président Ousmane Sonko yow Thierno Alassane Sall booy fenal Sonko xanaa sax nga fenu fiable comme ni ma ko waxee Cheikh Yérim mais yow sa fen wi fiable mooy sénégalais yi nañu xaar bu dee état bi lañ yaakaar pour dimbaliku nañu xaar fii ak 2050 di ngeen gën a sonn yow da ngay fen Thierno Alassane Sall parce que Ousmane Sonko président bañ na ko xam yéen ñi ni fi nekk di opposé wu ak certains journalistes yi ñuy wax soi-disant seenu mën a fen moo tax bi mu ne projet bu jëm 2050 la waaye nag du question dañuy toog xaar ba 2050 doo ko mën a jëriñoo déedéet 5 ans yu jëkk yii dañu fas yéene ci 3 mois yii jàpp xam nga 6 mois yii liggéey loo xam ne sénégalais dañ ci yëg seen bopp. te Ousmane Sonko li mu wax bindu ko da koo wax ni exemple tey bu ñu bëggee 50 étages immeuble 50 étages da ngay fexe def premier étage 2 ci année bi defaat leneen bañ ko soppi woon ay waxam ndax sa genre fenkat yii mel ni Thierno Alassane Sall ak Cheikh Yérim ak Madiambal Diagne ñi nga xam daa fen ba ñuul ñii rek ñoo taxoon Ousmane Sonko di gën a indi ay leeral ndax dañu nekk ci réew manipulation mooy opposition bu bees bi lu leen jigéen ñu jafandu ci Ousmane Sonko mooy déranger te mooy wéy di déranger te mooy seen baay ci politique neex naqari man leen aller ak retour te ñun moom la ñuy déglu ci politique di ko topp looloo leen naqari ndax yéen ñi leen fi dese dañoo yeewuwul waaye ñi ci yeewu ñëpp daw nañ ba leen ak seeni fen. Thierno Alassane Sall nag yow wax dëgg yàlla mag war na rus di fen ci si pénc xaw ma ban façon parti nga yor sa parti bi sax man tur wi jàpp ko daf may stressé nit ku baax day wax dëgg manipulation nag mënatul a jàll ndax Ousmane Sonko li mu wax dafa leer projet bi 2050 la jëm. mais dañ koy démarrer ci période bi ñu toll ci weer yii sénégalais commencé gis seen bopp ci at yii sénégalais yi commencé gis seen bopp ba ci 5 ans yu jëkk yii sénégalais yi commencé gis seen bopp yow nga bëgg a ñëw fen di ñu détourné naan 2050 lañ koy commencé exploiter ay fen nga wax Thierno Alassane Sall. Thierno Alassane Sall nag yow